rahmatullah maa ngi ziar mbokk yëpp di alerte rek jëm ci image AI yi nga xam ne ñu ngi ko commencé di defal te mu mel ne gis nañ ci ñoo xam ne ñu ngi commencé di ci ëppal nag ndax comme texte ngay bind xalaat li nga xalaat li nekk sam xel rek nga bind ko def ko ci mu insérer la même photo boobu loolu dafa war a wërta tax ba lu nekk sam xel rek nga war koo def ndax am na ci loo xam ne nag moom pas-pasi nit ñi la yaag nit ñee ko bokk boo ko dee def da nga ko war a xalaat ñu bàyyi ci xel daal te xam ne am na ci loo xam ne ay caaxaan ak foo jëmu ci waaw di alerte rek képp koo xam ne war nga koo mën a wax ba mu dañ ñu bàyyi ko ndax pas-pas daal dafa rëy ci doomu aadama. gisee Sëñ Muntaxa ni mu toogee. ak waa ji. boo xoolee ci table bi am na benn kaas boo xam ne kaasu beer la. maanaam ki koy monté. maanaam kii monté kooku peut-être mën na si jub ak xër wala ñàkk xam. du ko bàyyi xel voilà effectivement. mais dafa doon lu rafetul daal mais du respect. parce que tey moom wala muy ñun wala ñuy keneen bu demee kër Sëñ Muntaxa mais ñemewu ñoo toog si kaw. déedéet ñemewu ñoo toog si kaw. waxuma Sëñ Muntaxa mais benn kilifa boo romb fii ba sant Mbàkke rek ñëmawoo mu toog si kaw yow nga toog si kaw. c'est parce que loolu la ñu jàngal. c'est suñu teggin c'est suñu respect c'est suñu ay kilifa. mais léegi moom nag mu jël photo Sëñ Muntaxa osé jël photo moom itam toog si kaw Sëñ Muntaxa toog si kaw. mais moom bu dugalee photo sax image boobu génn war na ko mën a supprimer. waru ko waaw dama ne la yow boo monté boo fekkente ne li yow am nga ak taalibe am nga yar am nga teggin. bu la ko application proposé rek bu fekkee mu di dëgg mi ngi si yow am nga taalibe rek da nga ko war a da nga ko war a supprimer da nga xam ne lii kat du li ma bëgg mooy man damaa war a toog si suuf wala naa nga ma ki mais non seulement monté gi moo nekkul yoon. moo dul yoon. maanaam waroo jël kilifa nga di ko monté di ko jaarale si yeneen application waroo ci dugal kilifa effectivement yow defar sa bos wala nga jël sa baay nga def ko du am nga sa photo baay am nga sa photo yaay mais def leen noonu wala am nga sa photo ñeneen mais lu tax nga bëgg see dugal sëriñ ci gis naa koo xam ne dafa ñëw def jël sëñ Fàllu ku tedd ki monteel sëñ Fallou mu toog si kaw ba nag jigéen la mu toog si suuf jege sëñ bi je pense takkal sëñ bi montoor xam nga loolu de respect am koo xam ne dafa monteel boppam ak borom daaru muy nuyu borom daaru mais sa waay sa te jigéen la xoolal ma yooyu noonu te loolu moom mooy dem ba yóbbu ñu si photo sëñ bi mag bi nag am na koo xam ne sëñ am sa la jël jaali bat mu ñëw mu toog si kaw muy mel ni mooy loolu ñiy montewaat ba ne nitam quoi mooy dessin bi muy def noonu voilà effectivement mais loolu nekkul lu jaadu sama invité moo may wone man nga wax ak moom maam Thierno joxal ma ko fàllu léegi te loolu nekkul loo xam ne lu yanu maanaa la quoi c'est pas maanaam du ak taalibe du ak teggin